Xaadimu Rasuul géeju ngëneel Sëriñ Bamba dëkku ngëneel Seex Ibra yoon bi fa ñëwal ci ku gëdee am fu mu jëwal ci ku gëdee am fu mu jëwal jërëjëf de Sëriñ Tuuba jërëjëf de Sëriñ Tuuba jërëjëf de Borom Tuuba jërëjëf de Sëriñ Tuuba jërëjëf Sëriñ Bamba amul morom Sëriñ Bamba jërëjëf Sëriñ Bamba amul morom Sëriñ Bamba jërëjëf Sëriñ Bamba mooy yàgg ki ñaan mooy li woo yaram ma lambu baal Cheikh Ibrahima maam lambu faal maam lambu faal abodi jaal. mbokku téléspectateur yi bismillah ñu ngi leen di ziar kenn ku nekk ci turam ak santam di am mbégteeg bànneex daal di dajeek yéen ci jamono ji fi nga xamante ne rek le kàddu yi di bàyyeekoo jàpp leen ni ñi ngi ci biir stade Demba Diop ci digg xolu li nga xamante ne moom mooy baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne saa su ne rek dañ koy def daal di ko jagleel ki nga xamante ne nii moom mooy suñu borom waaye it loo gis am na tàmbaleeg te fu muy door ñu daal di jël lépp rek daal di ko joxaat ki nga xam ni moom mooy góor yàlla bi muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina moom mi nga xamante ne moo ñu niital tey ki nga xamante ne moom mooy rek borom jawartulaa moo ñu ko taalifal doomu soxna jaara ji ndimbal kon gi yaakaari jaam ñi moo waral nag ma daal di dugg rapidement ñu daal di nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoo baax di ànd ak ñun ci suñu plateau jàppaleen nag ni ay kilifa lañ fi dalal waaye ñoo xamante ne nag ñu ngi ci biir comité d'organisation bi sans plus tarder. am na ki nga xam ne moom moo di Serigne Mouhamed Badara Seck di consultant ci kenn koo xamante ne ku jógee sëñ bi la ana lu ñu war a mën a jàpp ci li nga xamante ne mooy bés bi donte Serigne Ma Awa ñëw na ci bésu 1er mai bi nga xam ni ñëpp moom la ñu baaxoo xam ñu jël ko def ko 7 mai ana lan moo waral 7 mai bi. waaw kay jërëjëf soxna Alimatu xam nga naka jekk bés bi moom cant maam Cheikh Ibrahima Fall la su bari nag dañ foog ne que 1er mai daanaan waaye bés bi cant maam Cheikh Ibrahima Fall la daanaan tombé 1er mai ren nag 1er mai tolloog ñu doon séntu weer bi moo taxoon sëñ bi ci baaxam daan ne nañ samedi gaaw bu njëkk ginnaaw korite gi pour di mën a taalibe yëpp mën a bokk bés bi nga xam ne bokk na ci bésu maanaam ci wàllu mouridisme bokk na ci bés bi gën a rëy ci Dakar nga xam ni bëccëg bi dañuy wàccee kaamil dañuy wàccee ay limu kaamil wàllu durus bi di durus ay xasaay da ngay fulk ak jàng kuréel yi daanaka kuréelu Dakar yëpp incha allah danañ fi booloo ñëw di fi jàng guddi gi nag nga xam ne moo ngi ko baaxoo def di ci wàccee def sikkar si nag dañ koy fanaane di ko def bokk ci ay junni nit ñoom ñëpp di sikkar baatu laa ilaaha illallaah mbir mu yéeme mbir mu am solo. dañuy bàyyi ki nga xamante ne rek moom moo di Serigne Ma Awa Ndiaye di kenn ci comité d'organisation bi waaye it di kilifa ci bés bi mu daal di nuyu ziar ñi ñuy teewlu waaye it mu daal di addu jëm ci li nga xamante ne rek moom moo di bés bi sëñ Ma Awa ñu ngi lay nuyu bu baax. C'est un grand plaisir de participer à ce plateau pour vous parler de l'état des préparatifs de cette journée qui en est déjà à sa 20e édition si nous ne comptons pas les 2 qui ont été organisés de façon virtuelle pendant les 2 années de Covid que nous avons vécues. Nous sommes à la veille du 7 mai, date qui a été choisie cette année pour célébrer ce Magal ou ce chant Mame Cheikh Ibrahima Fall que Serigne Cheikh Khadim Fall organise depuis maintenant au moins 2 décennies. Mais exceptionnellement pour cette fois-ci, compte tenu de la coïncidence entre cette date et la fête de la Korité, il a été décidé de différer de quelques jours cette célébration. C'est ça qui nous a amené à la date du 7 mai. Nous sommes aujourd'hui à la veille de cette date du 7 mai. Après avoir parcouru un long chemin
en termes de préparatifs. Aujourd'hui, tout est au point. Le CRD a été tenu le 19. Les administrations qui sont impliquées dans les préparatifs ont répondu positivement à l'appel du cheikh et chacune a fait ce qu'elle avait à faire. Certainement que mes condisciples ici présents y reviendront. Donc pour dire qu'aujourd'hui les préparatifs sont au point. Les questions de sécurité, les questions de salubrité, pour ce qui est de la restauration, tout ce qui touche aux préparatifs, aujourd'hui nous pouvons dire que machallah, tout est au point, à peu près 24 heures de l'événement. Cet événement est très couru. Il est maintenant inscrit dans l'agenda culturel de Dakar, mais il est couru et les gens viennent de partout, de la diaspora, de toutes les régions du Sénégal, jeunes, vieux, hommes, femmes, mourides, Baye Fall, Tidiane, même des non-musulmans. C'est un grand événement qui rassemble des milliers de personnes. Et demain, Inch'Allah, le programme qui est le contenu de cette manifestation va consister en particulier à procéder au récital de Coran pour ouvrir, à continuer avec un récital de Khassaïd, de toutes les façons possibles, toutes les formes de psalmodie seront utilisées, en individuel, en chœur. Après ça, pendant une journée, le ziara du cheikh, parce que le cheikh sera présent au niveau du stade et recevra ses hôtes, les daïras de Dakar, de Touba, de Thiès, de toutes les régions, mais également de la diaspora, auront l'occasion de faire leur visite et leur ziara au cheikh. Et pendant toute la journée, ça va être des plateaux de télé, ça va être des récitals de poèmes du cheikh, du zikrullah. Et quand nous en arriverons à 22 heures, le stade, Inch'Allah, sera rempli de fidèles et ce sera du zikrullah non-stop pendant toute la nuit jusqu'au petit matin. Le nom de Dieu sera salmodié, sera chanté et sera crié de toutes les façons possibles via le zikrullah ou le zikrullah al-akbar. Tout le monde connaît cette formule. Wa kalimatullahi al-uliya, cette formule aussi est connue, et kalimatullah, c'est la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Donc aujourd'hui, pour résumer, les préparatifs sont terminés ou sont sur le point de l'être. Et dès demain, Inch'Allah, le programme pourra être déroulé dans les meilleures conditions possibles. Donc, disons à demain, Inch'Allah. Demain, Inch'Allah, 7 mai. Donc tout le monde est invité à être là à partir de 8 heures. Et ça va être demain à partir de 8 heures jusqu'au lendemain 8 à 8 heures. Donc ça va être 24 heures, Inch'Allah, en continu pour adorer Dieu par le rappel, par le zikr, par la lecture du Coran, par la lecture des Khassaïd, par les ziyaras, par l'hospitalité mouride qui va également être là, les bernde. Également, ça va être du bernde non-stop. Tous les repas seront pris ici, en plus des maisons qui sont préparées pour accueillir des hôtes de marque. Voilà, c'était monsieur Ma Awa Ndiaye qui est un des membres du comité d'organisation. Serigne Cheikh nga xamantene nak jaxate muy jëwrinu sëñ bi fi nga xamantene mom modi ci Sicap ak di ko wër waye tay mom solo su deug Serigne Khadim ci jëm ju tedd gi ci ki nga xamantene mo def tay li ñepp wuté ño xamantene deug bo dul jambar bo nekkul ko sëñ bi dimbali do ko man kan moy Serigne Khadim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jéem tontu ci li nga wax parce que dafa nekk loo xam ni sëriñ bi baaxam ak yaatoom dafa immense ñu ko mën waxatee c'est-à-dire que nekk na jëmm jo boo xam ni dafa tuutil boppam ba doo xam mooy kan kooku moom la ñu wooye l'homme du 1er mai. dem na ba waa Dakar ñoo ko tudde l'homme du 1er mai parce que bés boobu muy woote fii stade Demba Diop bâche la départ woon il y a 22 ans si ginnaaw si bâche la nekkoon si nekk gën a bâche ba tey muy woote stade kon nga xam ne kon liggéeyal ma bii mu nekk caaxaanu si réew si parce que dafa jóg pour dimbali waa Sénégal parce que suba li fiy wàcc si kaamil li fiy sabbal yàlla
bés bu benn la Dakar amul ñaar te ni mu ko defee Dakar loolu la ko defee Europe France am na bésu France au mois de juillet gars yi dañ koy fàtte bés bi sëñ bi fu mu toll nii Brésil dina am Argentine dina am ñëpp bay sant maam Cheikh Ibrahima Fall parce que nag moom moo ko walloo nag moom moo ko liggéey ba tey sëtam bi de maam sëriñ Cheikh Khadim Fall Mortala Fall nga xam ne kon kii bés bii fu mu ko teg amul benn bés bu gën a kawe ci moom loolu bésam bi moo tax nag ñun ñii ñu jóg jàppale ko si bés bi parce que moom xaaru fi kenn parce que ku toog nii lii nekk si investissement même pas financier mais humain tey jii boo demoon si waañ bi nga dem fii tey si sécurité nga dem si organisation nga dem si waa bâche yi nga dem si ñii dem fépp nga xool stade bi ni ñooñu di turé comme des fourmis tey la veille nga xam ne kon bés bi sëñ bi li mu doon ñaan maamam nangul nag ko mooy barke bi ñu nag barke bi mooy moom moo ñu fa dajale ak yéen ñii ñoo fekk si ñu barke bi moo ñu fa dajale. donc nag may woote Sénégal pour jëmmam ji de sëñ Cheikh Khadim ñu ngi ko gars yi gën a jàpp gën ko fonk parce que bés bi képp la am ndokk ba ñu bëri xam nañ ne bés bii bésu maam Cheikh la. macha allah Serigne Baye Fall yëpp départ nañ tubaab ba egsi nañu ba ñu ngi seen dal di xaar bés ba bésu suba bi donc nag comme ni ko Serigne Badara waxee léegi. suba ku fi yéex a ñëw. war nga ne place doo fi am. ki nga xamante ne nag moom moo di Serigne Alioune Badara Sy nga xamante ne mooy membre bokk na ci membre de comité d'organisation bi waaye en relation directe ak les institutions sànq maa ngi doon laaj sëñ Ma Awa CRD bi ñu daal di ko tënk ci yow laata Serigne Sidi di ñëw CRD bi ak fa ñu toll nag na ngeen defee yëpp ana fan ngeen jaar am ndax namoon nañu bés bi nag. waaw bisimilahi salaatu wa salaam ala rasulillahi alhamdulilahi rabil alamina waaw bés bi ñoo ngi koy tàmbalee ci cant. ndax cant maam Cheikh Fall la wax waaye ñun ñi nga xam ne suñu borom dafa dogal ñu fekkee ko ba mel ne dañ cee doon dara te doonuñu ci dara ñun dañuy war a sant yàlla suñu borom lu tax mu tàmbalee foofu gannaaw bu ma leen nuyoo yéen ñëpp moom sëriñ bi dafa ne wootewul dara lu dul sant maam Cheikh Fall waaye nee na tamit cant gi da koy delluwaat fi nga xamante ne fa la tàmbalee muy sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mu tedd bi nga xamante ne moo ko jox ndigal ñaanal ko ci jàppale ko ci teg ci suñu maam bu tedd bi nga xamante ne mooy sëñ Amdi Modou Mbedd Fall muy xalifa Baye Fall di kilifaam mu ñaanal ko ci may ko ci ndigal dooleel ko ci moo ngi leen di ñaanal ñoo ñu am fan wu gudd wér gu yaram ak sëñ Abdou Roqeya mi nga xamante ne mooy dërluwaayam ci buntu kër sëñ Mortala Fall ñoo ngi sant di gërëm yàlla nañ ko fekk ak jàmm ba weesu ko fekkewaat ko ay at allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam amin incha allah ñu ngi koy jaajëfal moom it bu baax di ki nga xamante ne nii mooy Serigne Alioune Badara maa ngi koy wax léegi moom di kenn ci comité d'organisation bi waaye it yor lépp li nga xamante ne moo jëm ci jëflante ak li nga xamante ne nii moom mooy suñu jumtukaay fii ci réew mi di wàllu institution comme niñ koy baaxoo di defee nag ndax ñun turu yàlla daf ñuy yitteel ñun Baye Fall yi ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy taalibe Serigne Touba waaye tamit kennal ki nga xamante ne mooy Cheikh Ibrahima Fall moo waral nag jotaay boo gis rek am na lu koy tëj muy turu yàlla Serigne Sidi Mboup la ñuy daal di bàyyi mu daal di rek yëkkati turu yàlla bi bu ko defee nag ñu daal di joxante dig daje incha allah ba suba fi nga xamante ne nag moom mooy ci stade Demba Diop ngir nag nañ koy baaxoo di defee rek li nga xam ne moom moo di Sam Fall national bi comme ni ko ñeneen ñi di waxee ndax ku nekk ak sa tur nag kon nag dañ koy ñaanal bu baax a baax moom sëñ bi suñu borom dolli ko xeewal dolli ko sutura kattanal ko dëgëral ko ba yéene gi mu am ci naal gi mu daal di yenn ci biir kër maamam gi mu def ko sagoom sëñ Sidi ñu bàyyi la ak plateau bi ñun ñu jaajëfal leen ba beneen incha allah. La ilaha illallah Fall la ilaha illallah yaram la ilaha illallah Cheikh Ibra am Fall la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah
illallah illallah illallah illallah fal la ilaha illallah la ilaha illallah fal la ilaha illallah yaram siamunu borom gëneel sëñ Bam siamanu borom gëneel hadi rasulallah géeju gëneel Sëriñ Bamba dëkku gëneel Cheikh Ibrahima Fall yoon bi fa ñëwal cey ku gëreere xama fu mu jëm wal cey ku gëreere xama fu mu jëm wal cey ku gëreere xama fu mu jëm wal borom gëneel